sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ak benn ci safarul xayr muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fukki fan ak juróom benn ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci gaawu bi rafetul. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayil asqam. allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayil asqam. xadiisu bis bi yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na ku saraxe lu toll ni ab tàndarma ci alal ju lew te sunu boroom du nangu lu dul lu lew sunu boroom dina ko nangu ci ndeyjooram di ko yaral boroom niki kenn ci yéen ni muy yaree aw molam ba mu mujj toll ni aw doj. xaddis bi Buxaari moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyib wala yaqbalu llahu ila tayyib wa inna allaha yataqabbaluha bi yaminihi summa yurabbiha li saaxibi kama yurabbi ahadukum faluwahu xatta takuna misla aljabal rawahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h39 juróom waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar 13h38 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h30 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili gee 20h41 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak di ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so 19h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.